dal leen nag jàmm mbokk yi ci Zal TV xibaar yi dañ koy tënk si ñetti poñ doore ko ak lu ñeel kaddu yi ki yor baatu gouvernement bu Sénégal bi di Moustapha Ndiack Sarré yëkkati te mu jur nag coow lu rëy ci penc mi moom Moustapha Ndiack Sarré lim xamle mooy ki fi nekkoon ancien ministre des finances di to génn àdduna di Moustapha Ba anam ya mu génnee àdduna am na ay lëntent yu si am ba tax yoon da cee war a jukki ngir gëstu ko ba xam lan moo ko faat wax jooje nag jur ay coow lu rëy ci penc mi. Bassirou Kébé dëkk sa Nioro nekkoon tamit ministre conseil ci jamonoy Macky Sall ne Ndiack Sarré mii de li mu wax ëpp na lool te yoon da ca war a jug nu mu gën a gaawee woolu ko ba xam lan moo waral mu wax li ni mel. waaye yemul foofee ndax ñi nga xam ne ñooy avocat yi layool soxna Moustapha Ba ñoom tamit génn nañ li ñu xamle mooy yoon na woolu nu mu gën a gaawee ki nga xam ne mooy Moustapha Ndiack Sarré mu tontu ci kàddu yi mu wax fan la ko teg ci enquête bi nga xam ne sax mu ngi en cours ñeel ancien ministre bii di Moustapha Ba te faatu woon na jamono yi le ñu génn. meneen Moustapha di Moustapha Diop maire bu Louga ñuy xam ne nekk suba ci aljuma ji la député yi di daje en séance plénière ngir sëgg ci lu ñeel mbalaanu kiraam ndax dañ koy yëkkati wala déet. ñuy fàttali ne moom Moustapha Diop liñ koy tuumal mooy femme bi inspectrice trésor bi di Tabaski Ngom moo ne da ko lebal xaalis bu toll ci 700 millions ngir mu amal campagne ci wote député yi la ñu génn. xaalis boobee nag femme bi di Tabaski Ngom tibbeew ko ci li nga xam ne mooy poosam waaye ci nafak trésor la ko tibbee ba tax pôle judiciaire financier dugg ci mbir mi. ba jamono ji ñu wax ak yéen sax femme bi di Tabaski Ngom mu ngi ci kaso bi. ca noone nag la ñu war a dégloo ki nga xam ne mooy Moustapha Diop ngir mu indi ci ay leeral te loolee balaa mu am fa laa bu dañu teggi li nga xam ne mooy mbalaanu kiiraayam. moom Moustapha Diop rek muy xamle ne moom taxewu ci laalewu ci te yàkkamti na yoon woolu ko ba mën ci indi ay leeral. ak lu mën di xew suba ci àljuma ji la assemblée nationale di péncum ndaw réew mi di xool ndax dañuy yëkkati mbalaanu kiiraayam wala déet. OFNAC di office national contre la fraude et la corruption moo feeñal benn réseau bu doon yëngu ci njublang ci ndimbal li ñu doon jagleel ay entreprise ci jamonoy mbas mi di Covid 19. réseau boobu nag dañ si tudd benn artiste comédien bu siiw di turu Moussa Seck ñu ràññee ko lool ci série bii di Xaaliso. moom nag Moustapha Seck jamono ji ñu wax ak yéen mu ngi ci loxoy yoon ndax loolee ñu dugal turam ci réseau boobee. jeexale ko ak li nga xam ne mooy tàggat yaram ak mbiri xale yi Pape Thiaw woo ci sélection mu di Assane Diaw ak Ivan Diouf ñoom ñaar ñooñu nag coow li bari woon lool gannaaw bañ leen woowee ci sélection bi ba rawatina sax ki nga xam ne mooy Assane Diaw tax sax ba réewu Espagne jug di wax ci mbir mi jàppee ko ak jàcceeku ci équipe nationale bu Sénégal amal waaye ñu xamle ne kii di FIFA di kuréel gi ñu dénk football bi ci àdduna bi jug na ci ba àtte ba walidi li nga xam ne mooy nationalité ñaari sénégalais yooyee di Assane Diaw ak Ivan Diouf ba tax na jamono ji ñoom ñaari xale yooyee mën nañoo footballal équipe nationale bu Sénégal to dara du leen ci mën a fekk. équipe nationale bu Sénégal boobee sax ñu leen di fàttali ne tey jii la ñuy ci alxames ji la ñuy jóge fii ci Sénégal ngir utali fële ci Libye fa nga xam ne fa la ñuy amalee seen match seen diggante ak Soudan le 22 mars laata ñuy dellu si Sénégal ngir jàkkaarloo ak waa Togo le 25 mars ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. mbokk yi lii mu nekkoon liñ amoon yéen ni àggale ni ko ci tënk ci xibaar yi di leen wax ngeen wéy di ñu topp ci Zal TV waaye bu leen fàtte abonné ak partager di leen ñaanal jàmm mbokk yi jaa ngeen jëf.